yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaat. sëñ Babacar ban gént ngay gént nga xam ne gént bi nga gént nii lu muy firndi mooy weer bi wala at bii di ñëw yëpp da ngay wala da ngay tëju. waaw xam nga gént moom dafa am lu mu représenté am tam lu muy firndeel bëri na tam lu muy expliqué ndax nee naa la ba keroog nubuwa xaaj bi gént la yonent saa salaam si gént la njëkkee ba ni muy demee xaaru Xiraa suñu borom dikkee ko wàcc suma wax yu moo tax ñaare nit ki am na âge boo xam ne bu ko tolloo géntam day nekk réalité waaw boroom xam-xam itam seen gént ku ñu gént rek dañu xam ne am na lu mu leen war a wax suba wala ginnaaw suba wala ginnaawaat suba gént di yéeg taw àgg gént boobu képp koo xam ne nii dikkal na la jafe-jafe la tëju la jafe-jafe la tëju la kumute la gént di gas heure boo gasee pare mel ni li nga gasoon yëpp dafa màbbaat nga gasaat ba mel ni li nga gasoon yëpp dafa màbbaat loolu itam gént la boo xam ne nit ki bu ko géntee jafe-jafe la tëju la kumute la gént dara màbb sa kaw waaw gént dara màbb sa kaw loolu itam gént la boo xam ne bu ko nit ki géntee rek na xam ne jafe-jafe la njàqare la kumute la gént tam di for xaalis wala or wala benn richesse bi daal loolu itam koo gént rek maanaam gént jafe-jafe la waaw gént itam bëgg a lekk ñu tegal maanaam ñu tegal ndab nga sukk ci dem bay bëgg a lekk am dugg ci ndab li loolu itam tëju la jafe-jafe la kumute la moo tax gént daal tey fi ne nii yooyu noonu moo tax bu ko nit géntee rek sarax bi nga xam ne nii moo baax mu génn ko mooy saraxu ñam waaw saraxu ñam soit mu nekk ndox wala soow wala la wala gént fi ne ñaare bu ko kii bu génnewul soow wala ndox wala lekk rek da nga gis jamono boobu waxuma la tëju waaye day ànd ak xol boo xam ne day naqare maanaam tëju gu ànd ak xol bu naqare waaw nga xam ne kenn comportement am sax kenn du ko mën a comprendre moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaat.